soxna Yacine mi ngi nii moom mooy jëwriñ ni soxna yi mooy vice présidente bi te moom it ba bis bi tàmbalee ba tey ñu ngi ci dox di ci wax lépp ngir sant sëriñ bi waaw comme ni ñu ko waxee sànq lépp dañuy tàmbali ci sëriñ bi waaye dinañ yem aussi si sëñ bi waaw ñu ngi ciy jàmbaar loolu doon jigéen mais teewul jàmbaar loolu ci liggéey bi ñoo ko bokk te kenn mënu cee dem bàyyi morom te dañ ci rafetal bu baax a baax ci jëm sëriñ bi kon dañ koy jox rek vice présidente defee mu wax ci wàccaay bis beeg ak taxawaay bis beeg ak sant bi nga dem am na koy sant sëriñ bi ci bis bi bisimilah soxna yàlla bisimilah rahmaani rahiim alhamdulilah rabbil aalamiin ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di sant Seexna Ahmadu Bamba bi di ñaanal Seexal am Muntaxa Mbàkke mu yàgg lool te wér di ñaanal kilifa yi diine yëpp bàyyi ñu benn tarixa di am mbégte rek ci nga xam ni ñu ngi si nii dina xis ba dëkk yu baa ngeen bi mu mel ni gis nañ taxawaay bi fan yii yëpp ñu ngi si wàccaa bi waaye mel na ni lu rafet rek ak lu baax rek lañ si gis organisation bi awagul na yoon nit ñi tamit ñu ngi si te ku ne xam ne ni jamono gi nekk nga woote ñu wuy si la yomb mel dañoo nekk ci période bi nawet mais liñ ko béjee daal am nañ si njort yi dina demee noonu di santaat ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal di jëwriñ Mbaye Diam ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daayira bi ak maam Ka Dieng bàyyiwuñu kenn di ñaanal ñëpp jàmm nag danoo mënewul wax waaye xam naa dañ koy jéem a yem foofu rek ndax suñu xol dafa sedd ndax ñun moom amuñu ko ni Serigne Touba boo ñu woowee si yëpp Serigne Touba suñu xol day sedd ba luñ si mën a wax kon defee rek ñu wàcce foofu kàddu yi. jërëjëf soxna Yacine ñu mel ni kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek liggéey bi moom dañu koy jiital jëwriñ suñu sëriñ suñu xalifa sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa boo xam su ko ñaanal mu yàgg ci lool te ànd ak bu wér di jiital jëwriñ xasida yi sëriñ Amsatu Mbàkke moom it waaw mu mel ni moom mooy jëwriñ xasida yi te yëpp nag da ngay yëngu ci xasida rek si ginnaaw ngay topp kon ñu ngi gën a fekk waa suñu kóllëre rek di gën a amaat pas-pas di ànd ak moom liggéey bi ko seen defee ni ko sëriñ bi bëggee kon mu mel ni suñu paree xam naa dañuy woo waa commission culturelle ku ci mel ni jëwriñ Baye si xam naa du ñàkk si karam mooy mu ngi def ci ab liggéey incha allah. salaamaaleykum dellu di nuyuwaat mbokki taalibe yëpp rek mu mel ni dañoo taxawal soxna si muy jëwriñ soxna Fadiane mu mel ni moom mooy jëwriñ commission culturelle ci soxna yi moo jiite liggéey bi moom it def liggéey bu am solo mel na ni ba bés bi commencé ba tey ñu ngi def ay lim ci jàng ay limi alxuraan ak limi xasida di ko dundale bis bi est ce que dañ koy laaj ni ko dañ koy bàyyi jox ko mu nuyoo ba pare suñ koy ñu ko laaj boo xam moom nan la doon defee wàccaay bi ci bis bi ak taxawaay bi ak sant bi nga tey ñu ngi koy sant sëriñ bi maanaam lan la ñu amal bañ njëriñ la ñu amal ba tax ñu si nekk bi nab nabi bu baax a baax ndax sëriñ bi lii muy ko koy def ba muy liggéey bi nga koy liggéeyal ni ko liggéey na ko lépp ngir ñu dimbali jaamu yàlla yi kon dañ koy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon ñu defalee tawfiq ji nii kon dañ koy bàyyi mu nuyoo moom soxna Fadiane après ñu laaj ko wàccaay bis bi ak yitt ci te amaloon na ko ci bisimilah sàmpa salaamaaleykum waa daara bi di leen ziar di leen nuyu si turu waa daara bi ak waa ko ñu koy di leen di wax rek ñu taxaw waa commission culturelle dañ ci taxawal di sant bu baax nag bëgg a commencé ci bismillah àggale ko ci alhamdulilah bis bii bi mu ko dalee waaj yàgg na lool mais tey ñu ngi ci di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak barke alxuraan ak xasida lépp luñ ciy wut ak képp koo xam ne ñëw nga yal na la ko yàlla defal delloowaat kàddu bi rek sëriñ Diallo jëwriñ mu mel ni dañ koy laaj ni ko moom nan la amal wàccaay bis bi ban tàmbalee ba tey nan la taxawee woon bis bi ak ay ñaata lim lañ jàng ci alxuraan ak xasida bu defee mu indi ci ay leeral voilà ndax comme moom mooy commission culturelle moo jiite liggéey bi si jóorin soxna yi kon dañ koy laaj ci wàccaay bi nga xam te doon na ko amal ci bis bi bisimilah. waa bis bi boobu ba tey ñu ngi si wàccaay bi ndaxte xasida yi depuis loolu ñu ngi ci nekk di préparer xasida yi te ba dalee commencé yàgg na te it am na xasida yoo xam ne def nañ ko avant tey jii tim ñu ngi séddale tey siiri ak bépp xasida boo xam ne waaye mën na ko ngi dajale limi
di leen sant bu baax nag ñoom ñi nga xam ne ñi ngi jàng xasida yi ndax boobu ba tey tàyyiwul benn yoon ñu ngi ciy def lépp lu man wasalaam. waaw bu ko defee rek kon dañuy wëyal liggéey bi ñu mel ni suñu élément waa organisation ñoom lañ taxawal nii ku fi mel ni soxna Ceeke fii soxna Ami Gueye ak soxna Marème Ndiaye soxna Soodi fii ak soxna Diaba soxna Marème ak soxna Thiara Sey ñoom ñoo yore wàllum organisation bi si wàllum jigéen ñi bu ko defee kon ñoom tamit dañuy taxaw rek ànd ak ñoom si suñu question ñu siy tontu ñu wax ñu naka lañ gisee programme bi ak naka lañ ko waajale ak naka lañ gisee bis bi ndax ku nekk xam na si ñun organisation yombul ba tax na war nañoo mën a jël seen matukaay wax seeni xalaat ak ba xam seen organisation mi ngi aw yoon wala awul yoon ba xam ñoom ñëpp déggoon nañ si ay kàddu wala am na ku fi jaardu yoon kon bu ko defee dañuy jox soxna Marème Ndiaye kàddu gi rek mu wax si moom lim gis. asalaamaaleykum ñoo leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni programme bi suñu borom def na si xéewal ndax bañ ko tàmbalee ba léegi macha allah dara tardewul dara tagul ba weer wi avant weer wi teru ba tey ñu ngi ci organisation bi te mu ngi jaar yoon ñi jiite ñu ngi doxal normal di topp seen ginnaaw ñu ngi ci topp normal ndax nee nañ tegle bu jubee ca kii bu njëkk ba la sa bu njëkk ba la ci bi jiitu la mais nag suñuy njiit macha allah taxawal nañ ko ba lépp jaar na yoon bañ ko dalee organiser ak léegi yàgg na te chaque année rek ñu ngi gën a man kon nag yàlla na sëñ bi xeeb dolli chaque année luñ ci def ren bu déwénee ñu def si lu ko waaw soxna Marème Ndiaye kàddu yi am na solo léegi dafa am ay quelques questions yoo xam ne bëggoon naa la koo posé mooy depuis bi ñu jàppee bis bi ba léegi ndax yow yéen a ngi dégganteeg seen i élément wala déggante wu leen ba xam ku nekk si yéen yaa ngi bàyyi xel sa morom ba xam da ngeen a def ay parti ñii ànd ñee ànd ba xam loolu tamit bëggoon naa see am ay leeral. waaw loolu de moom wax dëgg yàlla man gisuma ko ci def ay parti gisuma ko ci benn yoon parce que bu réunion amee amul kenn kuy bañ a ñëw naan yëguma woon réunion lépp lu ñuy programmé dinañ ko wax ci groupe bi ëlbatiku waat wóoraat waxaat ko ñëpp parce que nekkul ni ñëpp ñooy am connexion chaque jour ñëpp ay déggoo ànd mais xaajaloo woon def ay coalition ñi ànd fii ñi far fii loolu moom amul ci daayira bi. ba léegi ay question day ñëwaat soxna Marème Ndiaye ñi leen di laaj ba xam yéen waa organisation ndax li leen warloo ak waa daayira bi yéen a ngi koy sàmmante wala sàmmante wu leen ko ndax ku ne xam na si yéen organisation boo ko génnee si programme bi dara desutu fi ñi leen di laaj ba xam ndax yéen depuis bi ngeen xëyee ba léegi yéen a jiitu si baax bi wala da ngeen a fekk waa daayira bi yeneen commission yi lal basan yi indi bagage yi nga xam da nga koy soxla wala yéen loolu lépp yéen a ko taxawu ànd si yëgoo si. waaw loolu moom ba ñu xëyee ba léegi ñoo si nekk depuis 6 heures la ñu xëyoon ñëw dem ci wàllum berne yi xool nañu koy saralee ba mu sedd ndax xam nga jamono tàngaay lañ nekk ko xewlu ba pare bëgg ngaa naan lu sedd xëy nañ suba teel dem saral leen ëlbatiku ñëw lal basan yi matelas yi fomp yëpp defar ko ba mu jaar yoon waaye daayira bi ñoom ñu ngi ci li ñu war a nekk ñun ñoo ngi ci li ñu war a nekk kenn tardé gu macha allah soxna Marème Ndiaye kàddu yi am na solo lool ñoo ko déggandoo mu mel ni ko ñoom waa organisation ñu ko waa daayira bi jële woon teg ko seen loxo siggir nañu sagal nañu mel na ni nga ko bëggee woon ñu ngi koy defee noonu amuñu réeroo seen biir ñooy yëkkandoo di xàccandoo di tegandoo te loolu rek mooy jaga ak bis ndax tey bu ku nekk si ñun ñëwoon aw sab côté bopp amaana programme bi mën naa demee na leen mais ñu ngi leen sant di leen gërëm di wax ni amuñu seen fay ndax organisation ku ne xam na si ñun dafa metti mais yàlla def na fi taw féex Sëriñ Tuubaa nag ab bisa moo koy taxawu boppam kon daal ñuy sant ak di gërëm di gën a musul si saytaane ak cet yàlla dafa ñu saxandatu daal ñu ñëpp ñu fekk ko ay ati at bu ko defee kon waa organisation ñu ngi leen di jaajëfal ba si kanam bu ñu amaatee yeneen interview rek ñu ñëwaat ci yéen incha allah. تيسير العسير بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر غيره يا الله يا من لا إله غيره
يا من أتاني دون شر خيره سلم وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه